Assalamualaikum wa rahmatullah. Yeen wa groupe ëttub xam-xam seen bokkum talibé Mbacke Massamba mo ne wat sarax ci bir daara ji war leena defal seen revue de presse manam lu gëna fess tay ci ëtti yene kay yi diko and ak cabinet médical sop seigne Sani Mbacke te seigne Guédé Sile jité ko ñu gën leena ragné lool ci manam di walu firi gint manam fajum ciosan karangé ak ouverture manam lepp lu jëm ci yaram ak ubéku diko and aussi ak seigne Abdou Mbacke borom jaaro yi kon bok seigne Fallou Ndiaye war nañu mëna tambalé bismillah.